mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bëggoon a indi tuuti ci ay leeral li nga xam ne dafa aju ci azakay murum koor di zakatul fitri. jële nañ ci ibnu abbas yàlla na ko yàlla gërëm dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo farataal li nga xam ne moo di azakay murum koor ci bépp jullit mu nekk loo xam ne dañ ko war a génnee ngir mu laabal aji oor ji ci lépp loo xam ne ay rëcc-rëcc la yoo xam ne dab na ko ci biir koor gi ndaxte azakay murum koor dañu koy aj diggante asamaan ak suuf su fekkante ne nit ki génnewu ko su ko génnee nag mu door a yegg maanaam suñu borom door koy nangu. kon ñam la bi nga xam ne ñam bu ñu war a jox miskin yi la moo tax yonente bi ni man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula képp ki nga xam ne génnee nga ko avant ñuy julli ji am nga azakay murum koor bu ñu nangu wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat mu ne képp ki nga xam ne nag génnee nga ko ginnaaw bi ñu jullee ba pare yow amoo azakay murum koor mais sarax nga am sarax. kon ñam la bi nga xam ne miskin yi ñoo ko moom waaye nag dafay laabal jullit ci lan lañ ko war a génne. imam malik radiallahu anhu dafa ne dañ koy génnee ci lépp li nga xam ne moom moo ëpp ci lu waa dëkk ba di dundee. masalan Sénégal mën nañ wax ne ceeb dugub mboq yooyu moo ëpp ci li ñuy dundee waaye dañuy xool li ëpp ci li ñuy dundee ñu génnee ko ci ndaxte ñam la bi nga xam ne dañ ko war a génnee jox ko miskin bi ngir que jouru feet bi kenn ku nekk am loo xam ne dina la doy. waaye nag ngiiru xanafiya dañoo wax ne mën nañ koo génnee ci li nga xam ne moo di alal xaalis da ngay à peu près ci li muy tolloo ndaxte ci saa lañ koy génne. nit ki nga xam ne nit ku diggu doomu la boo xoolee léegi am na ay pot spécial yu ñu créé pour loolu nit ki nga xam ne dafa diggu doomu rëyul lool waaye tamit dafa yem kooku ay loxom bu ko tàllalee nii ñaari loxom mu tàllal ko bu mat ñeenti tib loolu lañ wax mooy tolloog saa képp ku ko génnee ci 2 kilos yow am nga li nga war a génne li nga war a génne mat na ba 2 kilos et demi fa man tatawwa xayran fa huwa xayrul la képp ku mën a def lu ëpp loolu ba tey baax na xel ba 2 kilos yi wala 2 kilos et demi yi moom na mat bañ a manqué su ko defee loolu mooy li nga war a génne. su fekkente ne nag ki nga xam ne dafa ko war a génne ci xaalis na xool lu tolloog 2 kilos yi ci xaalis mu génnee loolu boobu bu nekk. kon war na góor war na jigéen war na mag war na ndaw borom kër gi mooy génneel waa këram ñëpp ba ci ki nga xam ne sax dafa nekk ci këram di liggéey dundum war ko kooku daf ko war a génneel. dañuy wax ne ba ci liir bi nga xam ne sax dafa juddu avant ñuy julli sax dañ ko war a génn. kon azakay murum koor lu ñuy caaxaanee da ngay gis koo xam ne avant julli gi coono bu nekk dina ko daj def loo xam ne sax du farata lii di azakay murum koor génnewu ko wala matulu ko loolu musiba la. ban heure lañ ko war a génne dagan na ñu génnee ko ci bu jant bi sowee bu weer wi feeñee ba heure bi ñuy julli ji wala ba avant ñuy julli ji dagan na nga génnee ko tamit 2 jours avant wala benn jour avant. kon képp ko war a génnee mën na ko génnee 2 jours avant wala bu desee benn jour wala ci jour julli gi avant ñu julli ginnaaw bi nga xam ne weer wi feeñ. kon lan moo nekk ci xikma bi waral suñu borom subhanahu wa taala digal ñu ko. kon ban xikma moo nekk ci ñu war a génnee lii di azakay murum koor maanaam xikma bi mooy dafay laabal aji oor ji ba pare ñam la bi nga xam ne tamit dañ ko war a jox ñii di miskin yi ak fuqara yi. fuqara mooy ñi nga xam ne ñoom am nañ waaye li ñu am dooyu leen mën nañ ko jox. miskin nag mooy ki nga xam ne moom nga jox ko ak nga ñàkk koo jox yépp moom dafay laaj kon ñii lañ ko war a jox. kon ñu bàyyi ci xel loolu mooy li nga xam ne moom moo aju ci azakay murum koor.
feet la boo xam ne ñëpp dañoo war a kontaan, ñëpp dañoo war a am lu ñu sol, ñëpp dañoo war a am lu ñu lekk, góor jigéen mag ak ndaw ñëpp dañoo war a dem ci julleekaay ba ci ñi nga xam ne sax dañoo am régal setuñu mën nañoo dem ci julleekaay ba ñu toog ci ginnaaw ci tudd yàlla. kon feet la boo xam ne ñëpp dañoo war a ànd ak mbégte ndaxte feetu jullit yi la, feet la boo xam ne mooy suñu feet. da ngay gis koo xam ne sax dafay sonn ci feet yoo xam ne du feetam, alors que feetu jullit yi bu ñëwee du ci sonn. kon lu mat a bàyyi xel. salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.